asalaamaaleykum wa rahmatullah waa mbokk mi laaj xadis boobu nekk ci Muwatta Malik di digle di xamle ne julli booy julli da nga war a teg sa ñaari loxo sa dënn xadis baa ngi noonu moom laa la bindal noonu xadis bi dafay wax ne min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fafal ma chita wa wadcu lyadayni ixdaahuma ala al oxra fi lsalaati yadcu lyumna ala al yusra ba xadis ba jeex kon si biir xadis bi dafa wax ne bokk na ci waxi yonent yi soo amul kersa defal lu la neex waaye tamit teg sa ñaari loxo benn bi nga teg ko ci kaw beneen ba ci julli mu leeral ko mu ne ndijoor bi ngay teg ci kaw càmmiñ bi foofu loo rek la wax léegi nag ñenn ñi dañu jël seen loxo ndijoor teg ko seen kaw loxo càmmiñ waaye dañ koy teg foo xaw a jege naq bi ñenn ñi teg ko ci biir bi ñenn ñi teg ko ci dënn bi wante teg ci dënn bi nag moo gën a wér. am na beneen xadis boobu daf ne kaana annaasu yu'maruuna an yadaca arrajulu alyada alyumna ala diraacihi alyusra fi lsalaa kon boobu moo gën a leer mu ne nit ñi doon nañ leen digal kuy julli nga teg sa loxo ndijoor ci kaw sa xasab bu càmmiñ xam nga xasab mooy li nga xamante ni moo xaw a jege conc li diggante conc bi ak tëkku jarab yi loolu mooy xasab bu la nee nga teg sa loxo ndijoor ci kaw xasab bi nag kon loolu ci dënd bi da nga koy mën a teg ndax soo ko wàccee doo ko mën a teg ci xasab bi kon boobu mooy gën a leer kon daal xadis baa ngi noonu muy lu leer loo xam imaam Maalik indi na ko ci Muwatta waaw donte ko nag boo demee ci yeneen boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi ci mazhab Malik dañoo wax ne xadis yi ñëw yëpp yi nga xam ne ñu ngi wax wàllu qabd wéruñu waaye lii moom mooy li gën a leer ka ne imaam Malik bu demee ba indi ko ci Muwatta mooy jàpp na ne lu wér la ala kulli xaal